muy suñu papa El Hadji Malick Ndiaye bu El Hadji Soosa Ndiaye bu doxobe muy bàyyi Soosa Ndiaye mii fa tabarakallahu mu jiitu moom mu jewul puso bi mu réer may wax ni nga am doom mu lay ñaanal loolu jar na jur doom waaye am doom nga jiitu ko te ñaanalu la jar naa bañ a am doom kon Oustaz Socé yàlla na ko yàgg ñaanal yàlla na yàlla may ko mu yàgg am kattan di taxawal bis bi ndax bis bu mu fonk la ndax Covid bi mu ñëwee daaw def ko rek tuuti mu feebar ngir cofeel gu mu am ci bis bi Imam Mansour ñu ngi lay nuyu di la ziar la wàcc sa wàccuwaay balaa may lim ñi nga xamante ni ñoom la ñuy sargal gum nga xamante ni liñ ci matalul wala ñu jotagul jël seen tur après Oustaz Socé dina leen àggale fa tabarakallahu ñu wax leen rek ni programme bi di tëddee mu mel ni daara alxaq fa tabarakallahu ñu ngi fi teew war a tari ànd ak suñu yaay yal na yàlla yàggal seen taxawaay ñu jiital ci Mouhamed Mbaye fa tabarakallahu mu jël ay kàddu présenté 3 personnes yi nga xamante ni ñoo war a tari fa tabarakallahu Oustaz a ngi wax bu si kanamee bu jàngkat yi gënee yëngalaat ci kanam fekk tey nag programme bi dafa changé ndax Oustaz dama ko njat sëñ Talla Oustaz dama ne ko yow bis bi dafa nga am say soppe fa tabarakallahu faaw ni ngay bégalee nit ñi nag nga koy bégalee sa bopp ndax loolu kat am na solo ndax am na ñoo xamante ni buñ la woowee ba nga ñëw nga bégal leen yooyu buñ ñëwee sa bis dinañu soxla say kaddu te loolu nag am na solo di ñaanal suñu papa suñu sëriñ député Aliou Dia fa tabarakallahu muy au conseil fa tabarakallahu yal na yàlla yàggal taxawaayam moom damay wax ni état boolewu kook Socé moom dari wuy juru Socé fa tabarakallahu di nijaayam di yaayam di papaam di magam di léppam fa tabarakallahu mu nekk nit ko am solo yal na yàlla yàggal taxawaayam ñaanal Abdou Aziz mi nga xamante ni fa tabarakallahu magam la moom Socé day wéet ak man di wax lu bari ci yow moom tamit xam naa li ma bëgg a wax ci moom du xaj fii dama koy ñaanal yàlla lafal ko cat ndax dund nañ ay at maak moom ñu bokk benn entreprise buñ doon liggéeyee moom moo ma njëkk a wax ne ma Macky Sall su yàqalul boppam dana nekk président 2008 loolu day fañ nekkoon man ak moom sori na boobu kenn nekku fa mu wax ma lii fa tabarakallahu ak yeneen yoo xam ne sax xaju fi su ma ko musaana wax dama bëgg ñi xam yaay kan mu ne ma déedéet bul wax ñii maay kan ma ne ko dama bëgg a wax ñii maam Socé sa maam ñu jox la cër mu ne ma comme jox nañ ma cër rek te dépassé wuñ ma bàyyil noonu rek noonu lañ ba niñ fay jógee kenn xam ko waaye yow nëbbutuwoo damay wax ni yow ker nga rek suul ko du ko teree feeñ yal na yàlla yàggal seen taxawaay ak njabootu maam Socé su ko defee noonu la programme bi di tëddee waaye ñeneen ñi nga xam ne war nañ ci jël kàddu tamit bu Oustaz daanalee kàddu dinañ leen jox seeni cër yi ñu xamante ni ñoom ñoo ko moom mu mel ni Oustaz Socé mi ngi ñaanal way juróom bu baax yàlla may ko àjjana muy Baye Malick nee na soxna yaay Fat Sarr di suñu yaay yal na yàlla yàggal taxawaayam fa tabarakallahu moom muy suñu kóllëre way jur sama yaa Binta Gueye ak suñu yaa Ndey Gueye ñu yàgg lool moo nekk nit ku nga xam ni bu jàppee rek jàpp na ji koy sang la yor yal na yàlla yàggal sa taxawaay damay wax ni nit balaa nga koy xam rek mu am doom waaye ku xam Socé rek xam ne liggéeyal nga way juróom yal na yàlla yàggal tax sa taxawaay honorable soxna Mbacco ak délégation bi mu àndal fa tabarakallahu Oustaz ne ñëw nañ fi ak ñëwin bu am solo yal na yàlla yàggal seen taxawaay ñu ngi ànd ak soxna Khady Diop ak soxna Astou Sila soxna Caba Faye soxna Aysatu Si fa tabarakallahu ñoom ñoo fi teewal soxna si fa tabarakallahu yal na yàlla yàggal seen taxawaay muy honorable soxna Mbacco yal na yàlla yàggal seen taxawaay Oustaz Socé ku leen fonk la ndax gis na cër bi mu leen jox ci bis bi
di ñaanal oustaz Mouhamed Mbaye bu baax a baax moom mi nga xamante ni moo war a jël kàddu après daal di présenté ñi fi teew di ñaanal soxna Mamma moom tamit ñëw na fi ak délégation bu am solo fa tabarakallahu soxna Marème Ndiaye ñëw na moom tamit bu Serigne Babacar Sy damay wax ni yow soxna Marème sa tur bi moom macha allah yow mi sopp Serigne Babacar ba dàkkalante ko sa tur yal na yàlla yàggal sa taxawaay mu ànd ak Serigne Bousra ñu gën koo xam ci Serigne Fall Bousra mi ngi nii toog muy tàggat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak délégation bi ñu àndal Serigne Abdou Aziz Ndiaye Oustaz Socé ne mi ngi lay ñaanal fanu gudd ak wér nee na yow magam nga fa tabarakallahu nga bokk ci ñi nga xamante ni jàppale nga ko moom affiche bi fa tabarakallahu muy majalis GMP muy firi majalis fa tabarakallahu production yal na yàlla yàggal seen taxawaay fi ngeen bëgg seen média àgg fa yéen a ko xam yal na ko yàlla àggale foofu soxna Mamma Oustaz mi ngi ciy tudd tamit soxna Marème waaw tudd naa ko léegi Serigne Fall Bouchra fa tabarakallahu ak Serigne Abdou El Hadji Adama Diouf mi ngi nii toog fa tabarakallahu moom ku min programme soose rek min nga ko muy waajur si moom di lépp ci moom fa tabarakallahu waaw di ci nuyu tamit Demba Aram Ndiaye fa tabarakallahu moom tamit agsi na si jotaay bi yooyu jotoon a jox tabarakallahu imam maa ngi lay ziar imam Mansour kon su ko defee ñu jox Oustaz Mouhamed nga ñëw agsi fii waaw Serigne Talla ne ministre d'État ne Habib Sy wa bind naa ko de ne bu alaaji naar Oustaz jox na ma ko ne doomam ne di xaritam di taalibeem mi ngi nii toog maa ngi ko bind fii fa tabarakallahu ministre Habib Sy agsi na fii Oustaz mi ngi ma koy wax sànq di ma wax bi nga am ak moom ak jàppale gi ngay koy jàppale yal na yàlla yàggal sa taxawaay di la ñaanal baax a baax yoo xam ne boo demoon ci fukki tant mën naa am doo leen mën a dajale te kenn ku ne it yàlla dala may daraja boo xam ne yonent bi moo ne jox leen nit ñi daraja ju leen yàlla jox moo tax nit yàlla ko teral yàlla ko fonk li tax sax ma jël kàddu sama heure jotul ndax man dama ne màgget defal bu yàqoo ma defar ndax boo njëkkee wax bu yàqoo kenn du la defaral ndax wax dañ koy mujjee waaye délégation bii nga xam ne honorable Mbathio Niakhasso moo leen yónni ñu bëgg a dem wax dëgg yàlla mënuñu dem te santuma leen ndax conférence bi gën a rëy Parcelles Assainies man maa koy waxtaan firikat yi bëri nan gàmmukat yi bëri nan asatise yi bëri nan mais dama ne bu Bennoo Bokk Yaakaar bii ñuy def ci AKHE amul ku fi tant bu doy noonu amul Mbathio moo may woo rek ne ma conférence bi jour bii la yow lan ko jox xam nga mbooloo mu doy ni 1 ba 26 buñ la ci nangulee rek dafa am ñu la dëgëral rek tey nag moo am ngànt def délégation bu rëy nii looloo tax man leen bu leen demee noonu nag parce que foog ñu xam ki leen yónni mooy kan kilifa la Haut Conseil la nekk di ànd ak président de la république waaye it mu fonk ma moom Mbathio fonk boo xam ne Mbathio yàlla xam na ne bu ma dégganteeg moom ci conférence bi balaa maa dégganteeg moom déwén waaye mu doxal loolu lépp sama digganteeg moom kon boo leen demee ngeen santal ma ko di leen wax ne seen conférence boobu le 8 la te maa koy def fii ci AKHE le 8 samedi le 8 bii te defe naa ne sama première mai bii ma jàpp moo tax ñoom ñu moytandiku sax
jël le 8 wala le 2 mais ñoom samedi lan doon def mais keroog ba ma ñëwee daf ne ma le premier ma ne ko déet le premier sama yëf la mu ne ma déet damaa juum léegi le 2 lañ koy def wala le 8 loolu nag honorable bu nu ko defalee wax dëgg yàlla ah yéen it ngeen teewal nu ah jëf ji rëy na ci ñun de kon yéen it yàlla na leen yàlla fay ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah su ko defee rek ñu bàyyi leen xam na ne yitte yi bëri na kenn ku ne li nga wéykat bu fi ñëwit tabaarakallahu gis naa ñëpp ñoom it dana leen tudd kenn ku ci ne li nga war a doxal incha allahu di nga ko doxal bu ko defee bés bi dafa am nu mu tëddee kooku moom mënu ko leeral kooku man rek maa ko mën a leeralal sam bopp ko defee buñ ci yeggee man kenn ku ci ne danaa xam nan lay def ak yow incha allahu kon loolu mënul woon ñàkk kon mën ngeen a dem jërëjëf yàlla na leen yàlla fay bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci sang-sangu yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam ci nuyoo bu gën ci nuyoo yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu dimbale ko ci sunu turu borom mbokki jullit yi tey dañ fi ñëwoon rek indi leen benn thème bu am solo buy wax ci azwatul muuta buñ naan azwatul muuta mooy xare mawuta mu nekkoon xare bu gën a mag ci lislaam xare boo xamante ne ni jullit yi duñ ko musa fàtte xare boobu mu ngi amoon ci juróom-ñetteeli at ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demutoon ci xare boobu dafa yebal ay soldaaram mooy saxaabaam yi soldaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi toll woon si 3 soldaar yéeféer yi ñoom ñoo ngi toll woon ci 200 soldaar mbokk yi gis ngeen différence lim boobu waaye xeexal lislaam rek a wóor ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan yeb ay soldaaram daf laan daan yeb ci kaddu taqwallah muy kaddu ragal yàlla daf leen di naan nag boo leen di xeex na ngeen xeex ci seen turu borom na ngeen xeex ci kaw ragalu yàlla ndax am na ñoo xamante ni mbokk yi ñoo ngi xeex waaye ñii di xeex pour yëkkati seen drapeau réew ñii di xeex pour yëkkati seen askan ñeneen di xeex ci leneen ak leneen waaye moom l'islam moo ko ñor daf leen naan da ngeen dem te boo leen demee ngeen ragal yàlla loolu nag di motiver saxaaba yi ngir ñi gën a xartal ci xare bi mu ne leen xare bi ñaari yiiwa ci nekk lenn il faut ñaari yiiw yi ngeen am ci benn soit ngeen gañe ci gañe bu fës mbaa ñi rey leen ngeen nekk ay suhaada mooy ay martyr mooy teel a dem àjjana rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la defee woon classement am dafa ne na Zeydu jël raaya bi bu Zeydu daanoo na ko Jaafar jël bu Jaafar daanoo na ko Abdullah ibnu Rawaxata téye bi mu defee classement mi nag saxaaba yi daal di ànd takku 200 junni di xeex ak 3 junni yooyu gañe ci 3 junni ak juróomi téeméer ak juróom fukk la jullit yi gañe keroog ci Mauta ñoom yéefar yi reyuñ ci jullit yi lu dul fukk ak ñaar kon nga xam ne liñ naan jàmbaar amul ku yàlla jàppale am kon macha allah kon bu defee rek ñu dalal yaa Seyda Kumba Samb. yéen mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar nuyoo lislaam bi nu sunu borom boole di asalaamaaleykum wa rahmatullah ma bëggoon leen a indi thème bu am solo incha allahu di suratu Maïda aya 38 bismillahi rahmani rahim wa saarixu wa saarixatu faqtahu
aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan minallahi wallahu azizun hakimun sadaqalal azim. yéen mbokki jullit yi aaya bi ma jàng fii léegi yàlla mi ngi si wax a sàcckat bu góor bi ak sàcckat bu jigéen bi di wa saarixu wa saarixat ndax umpulewu leen ni fii sunu réew sàcc si bari nan fi loolu ba jéggi dayo moo xam muy góor wala muy jigéen ba tax na yàlla wàcceel na leen aaya nee na képp ku sàcc nan dagg sa benn loxo nga dellu sàccaat nu dagg sa ñaareel loxo lii mooy seenu pay si li nu fàgg woon tas yaakaaru nit jël alalu jàmbur minallaahi mu jóge si yàlla wallaahu yàlla buur bi azizun ku màgg ku tedd la xakimun yàlla dafa maandu ba maandu si ni muy atte yow attekat bi umpale wooni fii sunu réew sàcc si bari nan fi loolu ba jéggi dayoo ndax nit day ñëw si jàkke ji sumi ay dàllam dugg di julli bu génnee fekk nu jël ko di sàcc mbalaanum néew di sàcc si metti na sàcc si bari na kon yow mi nga xamante ni si yaay atte jëlal téere yàlla bi nga jël ay 38 jàng ko ba xam li si yàlla wax te di ko jëfe wala sàcc dootul am sunu réew ndax ku sàcc nu dagg sa benn loxo nga dellu sàccaa nu dagg sa ñaareel loxo ku amul loxo nooy sàcce waxuma ko yàllaa ko wax sàcc si bari na sàcc si metti na ma taxaw tuuti nag sama mbokki jigéen ñi wax ak ñoom bari na fi jigéen ñoo xam ni lislaam dagg na seen loxo kañ yàgg na ndax Mariam Ndiaye day ñëw fekk sëñ bi wekk mbubbam Mariam yor loxo si poos sàcc ba doyal ni ñaw def naa ko sëñ bi Mariam defoo ko ndax yàlla wàcc ay sa kaw Mariam de xëy dem marché nee na dafay nduggi Mariam gàddu pañam te lii ma leen di wax umpule mu leen ni am na fii si réew mi Mariam romb taabu jàmbur jël na supame jël na carotte jël na ñambi dem yoonam kii lislaam daggul loxom kañ yàgg na Mariam tàmm sàcc bàyyi ko jafe na événement jub si na moo xam muy korité wala tabaski Mariam aw yoonu marché zeng wala HLM boutique bu mu dugg jël na bazin jël na borode teg si vax dem yoonam est-ce que kii lislaam daggul loxom kañ yàgg na Mariam yow mi nga xamante ni si yow yaay sàcc ak képp ku mel ni yow déglu leen yéen sàcc yi de parce que yàlla moo wàcc aay mi seen kaw ak loo mënti sàcc nag bu dee saag bi wala caméra bi ak lu mu mënti doon bu keroogee yomal xiyaam bis ba ñuy tàkkali dëgg ak fen ba nga génn sa bàmmeel lépp loo sàccoon moom lan lay ràng sa kaw bu dee oto bi la bu dee immeuble bi la ba si suuf si nga sàcc sax dañ koy taxañ yan la ko mooy doon sa adresse yaa xam muy jëkkër ak jabar bu sàccante wala doom ak baay bu sàccante yàlla dina dagg say loxo boole ko mbugal mu tar te metti nag gàcce àdduna nag moo gën ba àllaaxira kon bu nu jàngee li nu yàlla sant kon foog naa ni sàcc dootul am si réew mi ndax ku sàcc nu dagg sa loxo kon dootoo sàccaat mbokki jullit yi lii laa leen indiloon lépp lu si jub sunu borom la lu si dëng man mii la asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. kon macha allah yaa Seyda li ñu indil am na solo jataay bi nag temps bi moo xat ndax yaa Seyda yi toog yëpp ku ci nekk yor na tem boo war a tari waaye nag dafa di liñ naan li duuf ci nag bi xejul ci cin li moo tax bési oustaz Socé bii ñu ñëwoon rek barkeelu ci ndax suñu nit la 2016 ba léegi yàlla mu ngi ñu boole émission majalisul ulama saa bu koy def yaa Seyda yi di waa daara alxaq yi di ngeen leen ci gis ñuy ñaanal nag suñu présidente yaa Seyda Ndeye Mama Camara ànd ak délégation bi Oustaz Socé mi